ñoom ñëpp laa xam et non pas intérêt ma wax loolu moom xam naa ko. voilà et non pas intérêt ñoom ñëpp tey mu xoolal attends dinaa photo benn liste ci ñi nga xamante ne jot naa leen gis. mu ngi noonu. su ma la ko waxee sax je vais pas m'en croire. dégg ñii di ay doomaraam moo tax ils n'ont pas intérêt parce que dañoo foog ne benn une petite gamine lañ nekkal boo xamante ne xamul dara dof la et tout ça te xamuñu lépp lu ñuy def xam naa ko dama leen bàyyi si biir rek. mu ngi noonu nag léegi nag bàyyi ci biir boobu nag te xam ne ñoom ay fen la léegi nag par force nag mu neex mu naqare dafa jot ci taabal nga ne leen yaa ngi may dégg. terrain bi soxlawuma ko dama bëgg ngeen jox ma tabax pour sama famille. Attends, ces gens-là, ay nitu lan lañ. Moi, il y a Farba Ngom, je ne sais pas ko. Il y a Mor Ngom. Mor Ngom xam naa ko Farba Ngom xam naa leen. waaw il y a Ahmed Khalifa Niass. Il y a Mambo Diaw 2. Il y a Mambo Diaw, on sait deux numéros. Il y a Antoine Diome. Il y a ministre des Finances ADD. Et il y a, non, ministre de la Finance, je sais pas, M. Diop, je sais pas. Il y a Pape Samba Diop, Peter Ladjouf, commandant Birimofal. Il y a Bougane Gueye-Dany, il y a Maître Abdou Kadi, il y a Maître Abdou Djeylani Kane, il y a Mamour Diallo, il y a Krikou Abdou Mbow, il y a Ali Ngoundiaye. Pape Samba xam nga au courant ki personne n'est au courant de rien. waaw xam nga man Bougane waxoon naa leen am na lu muy liggéey gouvernement bi. xam nga waxoon naa ñii moo tax ma ne la seen nguur dina daan te su ma ñëwee liste bi yow laa koy dénk nga teel ma ko ba au bon moment. lépp loo am ci secret dama lay wax. dama ko bàyyi fii ñuy vérifier di ko gis ñi ay doomu xaram la. lépp loo am ci secret mooy sa ngànnaay yow suñ la bëggee sànq wala ñu bëgg laa rey man xam naa ne suñu mujjee ak yow dañ lay bëgg a rey. mun nañ laa pikir boo xam ne di nga dem 3 mois 2 mois nga jaaree fa faatu mun nañ la def leneen ak leneen te man dama am intérêt pour sàmm la parce que amoo benn mbokk tey man maa fi sa mbokk parce que sa papa xamul àddina bi amul doole xamul àddina bi lu muy riir nu muy doxee sa yaay génn na àddina sa frère ci man la nekk ndax man la yaakaar àddina ak àllaaxira te xamuñ àddina nu muy doxee kon kenn nga am ku jàmbaarte koo xam ne mun na laa garder mun na laa jàppale mooy man dafa am ñuy ñëw ma bàyyi la kon après ñu oo tontuwaat. non ñu duñ sax ay nit. gis nga Bougane mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf gis nga loolu. ah oui. waaw ba pare mel ni kuy contre au pouvoir bi fekk mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf. contre que le mec saa yu demee point yu muy am yëpp da koy sewtiwaat. waaw. on lui donne de l'argent pour que mu liggéey day liggéey. day def liggéeyam. ñoom ñoo ko ay complice la lobby la ci biir lobby yi ñu ngi noonu. ñi ay doomu xaraam moo tax ma ne xam naa lu bëri te des fois dama leen koy wax. j'en sais trop xam naa lu bëri. mu ngi noonu nag léegi nag loolu nga xam yow da ngay nekk innocent ci kanam seen kanam waaye léegi fëggal taabal. loolu lay joué te pourtant si innocent boobu na ci lay doon jàppee ma dof na ku nekk di ñëw ku nekk di wax ma bàyyi leen mais ñii de seen carte sur table jeex na. lépp ñii lu ñu doon def yëpp jeex na. parce que léegi on va jouer carte sur table. léegi suñ xamee ne yow. yeewu nga rek amatul loolu amatul ay neexal nekk fi di yaru wala di wane ne dama yaru wala innocent alors que loolu yëpp gëwuma si dara benn doomam. dañuy jël nit ñi. am la muy dox comme ñoom ñëpp ñun ñëpp a yem. ma ne la ay affaire yaru li fii nekk nag mel ni ko xamul dara alors que dem naa ba dëkk yooyu laay bàyyi dootuma ko defati kenn.